नमस्ते एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। हिंदी भाषा सीखना बहुत आसान है। bu ñu njëkk am mooy bul am looy jaaxle. bu am looy jaaxle bu mu ko bëgg wax ci indo comme ni ki jaaxle ñëw ci yow nga ne ko bul am looy jaaxle. चिंता मत करो, चिंता मत करो। क्या यहाँ बंद है, क्या यहाँ बंद है? ndax fii dafa tëj, ndax fii dafa tëj। rafet na bu ma ko bëgg wax ci indo comme ni def dara loo xamante ni mën na ko wala mu sol loo xamante dafa rafet bëgg ko wax na ko rafet na danga naam बहुत अच्छा rafet na। aawo moo nekk ñëwal boo ko bëgg fàtte comme nekk nga ne aawo ak ñaareel rek mais aawo moo nekk ñëwal ci Inde। मुझे कुछ कहना है dafa am lu ma bëgg a wax baal ma na lañ koy wax ci indi comme nga tooñ nit boo ko wax baal ma मुझे माफ कर दो। क्यों comme nit daf dara nga bëgg koo laaj ne ko क्यों lu tax man maa ko def boo ko bëgg wax ci indo मैंने ही किया man maa ko def। फिर कब मिलोगे kañ lañuy gisewaat dama sedd bu ma ko bëgg wax ci indien मुझे ठंड लग रही है